asalaamualeykum wa rahmatullah. dafa am benn seetlu bu ma def ci xale yi ma ne naa ko partager ak parents yi waaye ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy yar xale yi moo xam ci école yi la moo xam ci daara yi la moo xam ci mbedd yi la moo xam fu mun a nekk. seetlu bi mooy dama seetlu ñaari façon xale dañuy wuute ci seen doxalin ci seen comportement mais si ni ñuy déggee ak si ni ñuy mel tamit. loolu ci lan lay dellu mooy ci parent bi wala ci ki nekk ak xale bi ni muy orienté xale bi. seetlu bu njëkk bi mooy gis naa ne xale boo xam ne dañuy wax ak moom di waxtaan ak moom ndànk di jël ay mbir yu baax di ko def ci moom suñu gisee muy def ay mbir yu safaanu ñu koy woo ne ko lii kenn du ko def, lii ku ko def lii moo la ci fekk, lii baaxul, lii bàyyi ko, waaye li nga def nii baax na nga encouragé ko, may ko dara. waaw yenn saa yi nga toog ak moo waxtaan ak moom gis naa ne xale boobu day nekk xale bu ñor, nekk xale boo xam ne day xam ne muy jëflante ak nit, nekk xale bu teey tamit. gis naa loolu ci xale yi. kon loolu jàngee naa ko ci waxtaan ak xale, def ak moom ndànk. waaye beneen seetlu bi mooy gis naa ne xale boo xam dañ koy dóor, di ko këdd, di ko yuuxu bu defee dara, gis naa ne day rëbb, gis naa ne day ragal, gis naa ne day nekk koo xam ne du am confiance ci boppam. kon loolu jàngat la pour ñiy yar aussi, moo xam parent la ci këram, moo xam ku mun a doon mu moytu loolu. ndax am na yooy def sa doom ëllëg lay feeñ te xamoo ci dara. waaw xale bu defee dara rek nga dóor ko, gëdd ko, wala nga saaga ko, wala nga yuuxu ko. waaw gis naa ne loolu njuumte bu rëy la. waaw li ma gis daal seetlu ko te jàpp ne moom mooy li baax mooy xale bi nga woo ko waxtaan ak moom. waaw nga woo ko waxtaan ak moom. bëgguma audio bi gudd, mën naa fi indi exemple yu bari nag, waaye benn rek laay joxe. benn parent bu ñu nettali boo xam ne bu doomam defaan dara da koy woo, fekk xale bi li mu def du noonu, da koy woo ne ko yow yàlla suñu borom ak seytaane kan nga si bëgg a merloo. xale bi ne ko man dama bëgg di merloo seytaane, di kontaanloo yàlla. mu ne ko est-ce que xam nga yow li nga def ni saaga bi nga saaga nii par exemple, saaga bi est-ce que xam nga da nga merloo suñu borom, kontaanloo seytaane. boowaa nga gis nee na xale bi triste. xale bi ne ko waa léegi nan lay defee kontaanloo yàlla. mu ne ko demal nga def fee astaghfirullah. nee na xale bi dem toog def astaghfirullah. bu ko waxoon exemple defal astaghfirullah fukki yoon 10 fois, xale bi day dem def fukki yoon, ñëw ne yaay ji def naa ko 10. yaay ji ne ko léegi sa borom kontaan na, seytaane mer na. xale bi ne ko xaaral sax ma dem dolliwaat pour yàlla gën a kontaan. xale bi dem defaat. gis nga genre exemple yooyu parfois ngay xeeb, jël sa temps jox ko sa njaboot. moo xam yow sëriñ daara la, moo xam monsieur nga, moo xam madame nga, moo xam sëriñ daara nga, moo xam koo mun a doon. loolu dafa am solo, day am lu muy def ci xale bi. kon jiital loolu di waxtaan ak xale bi. benn xale deful. il suffit rek yow nga am temps pour moom, di waxtaan ak moom, di ko conseil, di ko yedd. kon seetlu baa ngi noonu. moo xam yarkat bu mun a doon, nañ essayer di waxtaan ak xale yi ndànk incha allah dinañ gis li ñuy wax changement positif ci ñoom, changement positif ci xale yi incha allah. innal hayata qalilatun ladhatuha